wax rek duñ la déglu alors léegi ça pose problème parce que xam nga li gën a bon mooy nit su ngeen nekkee da ngeen naw la di ngeen respecté mais imagine le Fatou Sami dégg ñu ay bojo bu leen neex ay bojo la ñuy wax ñu alors que ki ngay wax ki le président de l'Assemblée nationale chaque fois début ba fin traité nañu de crapaud traité nañu ay une maman boo xam da lay leer na mën a kii am na expérience parlementaire di traité nit ñi di ci loo xam ne mënu ma ko sax cité fii yéen ñëpp gis ngeen ci écran président assemblée toog di déglu ñu déglu waxu ci dara alors que kenn ku jóg di war a wax di perturber en principe règlement intérieur bi du mu la war a wax da la war a avertir su la avertir da la war a wax génn donc Coura Macky mais li mu nekkee ñoom ñoo ko may parce que moom dafa mel ni ne assemblée nationale moom moo ko moom su notre collègue la ami xam naa dañ ci ñëw mais suñu tegoon moom fi mu jaar yëpp assemblée nationale ba ci commission yi même Bara Dolly boobu di wax saaga na ko menacé ko ba topp ba déplacé wu ba fekk fi mu toog ne da koy dóor moom ami Ndiaye ñun ñëpp ngi toog saaga laa wax dem déplacé wu ci chaise am fekk foofu ba maam jaar jël suñ baar di ko génne mu topp ko ne day dóor Cheikh Bara Dolly ne da koy dóor donc je me suis dit que ni vraiment assemblée bi xam nga nit ñi loolu rek la ñuy gis alors que ñu yaakaar ni lépp bon alors que au sein de Yewwi même su nekk suñu premier kii parlementaire aussi quand même am nañ expérience feneen man syndicaliste la je suis un enseignant xam nga jaar naa ci mouvement nawetaan ji dinaa ay zone fu nekk jaar naa fa donc même su ma nekkee pour la première fois mu nekk député aussi am na expérience dans la vie des textes yi mën naa ko lire xam naa aussi lu baax ak lu bon donc bu ñu wax rek ne ay am na ci ñoo xam ne mais du ma leen citer sax mais dañuy mu wóor na ma ni ñii ay responsable la yàgg fa nekk ay mag la ñuy wax xam nga di jàpp ni on va marcher sur vos cadavres ñii di wax dana leen fekk pour sànni leen ci géej ay poisson jël leen sànni ci géej moom c'est Lamine Matar ki Pape Matar ki la ñi la wax nañu ñu sànni ñu géej ay jën yi di ñu lekk c'est inadmissible mais je dis que nous sommes dans quel pays donc moi je me suis dit qu'on se respecte dama ne fee débat bi dina Sénégal ñu ñoo ko bokk dañu war a wax loo xam ne mooy jëm parce que on parle du commerce mais su commerce su ñëwee ni ñu bàyyi ku nekk wax expliqué na ko lii ak lii nii ak nii ak nii la mais ku wax ne prix yi kat wàññi ngeen ko mais kii war nañu ko waxoo dëgg commencé saaga la ba yow da ngay dem ba mujj gi sama genre bi nga xam ne man jàmm rek laa bëgg damay perturbé bu ma mën a donc moi je me suis dit que vraiment il faut qu'on se respecte xam ne lu ñu fa yóbbu ñun on reçoit des indemnités nekk foofu vraiment ak yenn privilèges yi am yooyu yëpp askan bi ñoo ñu ko jox mais pour lan pour que ñu toogal leen fa donc moi je pense que fekkee nag ñu fa ay nit ñuy défendre le président Macky Sall mais da ngay poser question ministre de l'intérieur ku jóg répondre wala am yaay jóg moom ministre bi ma ne leen vous n'êtes pas habilité à répondre à nos questions parce que nous ne sommes pas preneurs te du yéen ñuy répondre mais laissez les ministres répondre quand même donc noonu lañ fa nekkee assemblée du début à la fin très sincère non dafa métti mon frère da ngay def à un moment boo xam da ngay wax est-ce que réellement lii du tax sa yow nga démissionné nga bàyyi parce que duñ la may benn possibilité pour nga wax li nga xam ne moom mooy xalaat léegi nañu jël lépp ñu ne député yëpp dans le même sac c'est ça le malheur dañ naan ñu député Sénégal ñoom fu mu mën a doon moom su amee parce que Sénégal yi malheureusement Thierno li ngay raconté nii ci Amy Ndiaye ñibbi processus bi nga xam ne moom nga wax yëpp ba agsi fi ñu ko dóoree Sénégal yu bari gisuñu loolu li ñu gis rek mooy fi ñu ko dóoree alors que li nga ñu wax nii man na merloo kenn bien entouré oui bien entouré elle est bien entourée lu muy def dañ koy jox ay consigne muy def ay consigne lay am d'accord c'est que loolu laa mënul mais Thierno yow nañu doon menacé bëgg la dóor ci assemblée yow loolu député Benno Bokk Yaakaar bi toppoon da lay dóor parce que dafa am opinion boo émettre ci biir assemblée baax na parce que man je suis libre ci biir assemblée dara doo fa réer man li ma xalaat baye boobu ñun rek wax nañ ko mais li ma xalaat dama koy wax dañu am un président de la république moom ñu élire ko xam nga mon frère gis nga tant que waxuñu Sénégal képp ku ñu élire nga nekk président de la république les 5 ans yi nga am pour si ngay politique génn sa loxo tu es le président de tous les Sénégalais je suis d'accord ak yow def rek ay réunion politique amatoo ni kii la maintenant tu vas travailler pour le Sénégal soo paree même sa parti boobu su la kiiwul aussi yow da nga mën a nekk candidat te peuple bi comme liggéeyal nga leen dina la falaat mais lu Sénégal tant que ñu ngi dem heure boo gagné élection les 5 ans di préparer élection ba préparer yenn élection alors Papa Tall man assemblée il faut ma commencer dafa xëy di seetaan Moustapha xam nga man fi may dellu siwaat peut-être du ma def sax jugement de valeur par rapport à un collègue directement mais xam nga fu may dellu siwaat mooy la qualité du débat au niveau de l'Assemblée nationale c'est-à-dire comme ni ko Thierno waxee da ngay am impression que ni
la minorité présidentielle ñoom ñooy remplacer ministres yi pour répondre à leurs questions alors que non parce que ñoom ils sont là comme députés malheureusement dafa mel ni comprendre. dañu war di laaj di poser question comme ñëpp. comme ñëpp. oui parce que dafa dem sax ñoom ba ñu mer que ni ministres yi duñ leen tontu parce que opposition bi rek la ñuy tontu man leen mais yéen a def yéen a waxul dara. yéen donc les ministres de Macky Sall bu ñu ñëwee assemblée opposition la ñuy tontu. ñoom la ñuy tontu. opposition mooy waxuñu ak waa Benno. opposition ba waa Benno di ci mer. alors opposition moo leen di interpeller. oui mooy poser ay questions mooy indi ay idées loolu mooy un débat de qualité parce que su ma déggee mon frère Bara di wax ni di tudd ay nit. Abdou Diouf Sarr Abdou Mbow. Abdou am nañu expérience. mais li ma lay xamal mooy ñooñu nekk wuñu fa lu may marquage. c'est-à-dire kii wax na ko kii dem tontu kii wax na ko kii dem tontu da ngay gis sax ordre de prise de parole yi. dañ koy changer sax en cours. tout à fait. Guy Marius Sagna wax na am na ko war a tontu non nañ dem changer kii mu non affaire yoo xam ne nii. vraiment kii n'est pas digne pour un parlementaire donc tout ce qui est un débat de qualité te assemblée nationale li ma lay wax. dafa am un débat de qualité ak ay thématiques. parce que tey jii nii constat bi ñëpp def mooy assemblée bari na trop ay doomu daal xam nga sànq yaa ngi wax Pape Sané ni ko jàngul tubaab. mais am na ñu jàng leneen. dafa bari ay doomi daara yoo xam ne nii. valeur boobu à l'Assemblée nationale bii. te man ci laa bokk keneen ci la bokk. dafa am ay valeurs yoo xam ne nii ñi ngi koy jaay. tey jii nii bi ñu ñëwee ci affaire éducation on a proposé ay alternatives par rapport au gouvernement. parce que ñoom problème mu daara yi rek boo gisee ñun liñ xalaat bi ñu leen wax ni leen lii moo gën. te lii moo koy régler pour wax la rek nii la y a un débat de qualité boo xam ni opposition bi mi ngi koy indi ci thème bu nekk. ñoom dañu wax ni alors dañuy jël daara yi isoler leen am lu ñu leen di jox ñun nu wax leen ni leen loolu du régler problème bi lii régler problème bi mooy li ñuy jàng ci daara yi ñu dugal ko ci enseignement public parce que ñii daara yi. ëpp ci réew mi. ñoom ñooy yóbbu seeni xale ci daara yi. oui pourquoi kon mënu jël en compte les 800 milliards yi nga xam ne moom lañ natt éducation. ñu jox ñu jël li ñuy jàngale ci daara yi. dugal leen ci donc loolu la ñuy wax ci agriculture. parce que sénégalais bi yóbbu doomam ci école tubaab bi ak sénégalais bi yóbbu doomam ci daara ñooy am les mêmes droits. lu tax kële moom mën a am 800 milliards. bay wëlbatiku naan damay sarax doomu daara bi 20% ci li nga xam ni moom lañ jox commune bi alors que ñoom ñëpp ay sénégalais la. ñoom noonu lañ koy defee c'est-à-dire que 800 milliards pour le budget. léegi na leen bi Macky Sall mujj a dajeeg ñoom. fële ca centre Abdou Diouf dafa wax ni. léegi daara yi dañ leen di recenser. et fonds de concours ak dotation yi ñuy jox communes yi. 20% yi nañ ko destiné au daara. ñu mel ni ñoom bokkuñu ci réew mi dañ leen di war di sarax man dama wax ni ñun dañu wax ministre de l'éducation ni ko lii régler question bi xale yi duutuñu nekk ci mbedd mi. nit ñi parce que ku am sa doom fii nga nekk jullit bëgg nga mu jàng ñaar yépp benn bi pour addunaam benn bi pour diineem. kon nañ fexe ba njàngale moomu noonu gouvernement bi res ko parce que lay doxal njàng mi ñoom ñoo koy cotiser. wax la ni un débat de qualité am na noonu lañ ko waxee ci agriculture noonu lañ ko waxee ci poste. noonu lañ ko waxee ci société yi nga xam ne nii yëpp yu gouvernement bi la te malade. opposition bi joxe na solution ak alternative boo xam ne nii mooy tax ñu dox donc pour dire que ni daal la fa xew ci ay incidents mun nañu wax ni manque d'application di règlement intérieur bu président bi presque moo parce que manquement yooyu mooy indi dérive yi ba am lii xew nii tey lii fa xew nii lépp xew fa ba bëgg a masquer thème yu am solo yi nga xam ne nii ñun en tant que opposition ñi ngi koy génne ci commission yi ak ci plénière yi am na deux thèmes yu ñu bëgg a waxtaanee rapidement waaw non pour ma jeexal rek gis nga bien sûr gis nga débat de maanaam parlementaire yi muy wax naan am nañu gis nga yàgg assemblée nationale def fa 2 législatures wala 3 expérience loolu du expérience da ngay gis un parlementaire boo xam ci ñi muy lim nii. mais parlementaire bu dem à l'Assemblée nationale am na ku la fa yabal da nga ciy gis ku ñëw wax ba géex 10 secondes lay jagleel localité la ca des.